asalaamaaleykum mbokk internet yi mbégte contentement la ñu am comme niñ koy defee saay su ne damay faral di wax naan saa bu actualité amee dinañ def pour le tout daal di jàkkaarloog kii nga xam ne wax dëgg neex yàlla moom mooy Cheikh Nazir ba tax lépp lu mu wax du ci delluwaat te saa bu ko waxee day yem ak lu am Cheikh Nazir dañ lay nuyu bàyyi la nga nuyu mbokk internet yi. alhamdulilah wasalaatu wasalaam ala rasulillah ñu ngi nuyu mbokk internet yi di nuyu mbokk Sénégal di nuyu kilifa diine yi kilifa aada yi ak waa jàngu bi yëpp comme ni ma koy waxee. duñ leen fàtte benn yoon waaye di nuyu ñaari site yu mag yi nga xam ne jamono bu nekk ñoo may topp muy sunu people ak Nazir TV ñoom ñaar heure bu may génn sorti rek ci ñoom lay génnee mu nekk site yoo xamante ni maa ngi leen di ñaanal yàlla yëkkati leen bañ yegg ci télé di jaay rasulillah ñu ngi xaar question yi incha allah. aywa Cheikh bi ku ne xam ne ne démb dañoo génn ci actualité mu nekk làmb bi nga xam ne moom moo amoon bëri ci ay maara yoo xam ne wax dëgg neex yàlla jot nañ leen yóbbu vaar ba ñu jot a dégg ci ay kàddu sax ñu naan yenn maara yi di génn ci internet bi ñàkk xam dara tax ñu génn ci internet bi loolu ñàkkoo ci ay kàddu. gis nga naa la xamal benn affaire. mooy que ne képp koo xam ne sëriñ nga yàgg naa fay wax ne na sëriñ moom du dara lu dul seet. gi nga seet gu wér ku ko amut. seet gu leer ku ko amut. damay wax ne bu dee sëriñ nga. demal tëddi nelaw léppi sëriñ seet la te seet nag su ma koy wax nit ñi dañ koy oyofal yaakaar ne du dara dafa mel ni misaal bi rek ma jox la ko ngay dem di tabax kër di fondement au lieu que nga gas ko ba mu xóot ci suuf defoo ko ñëw commencé kaw rek ñab-ñabal ko rek teg biri gi jóg tabax ba dina jóg di waaye suuf la jëm sëriñ a ngoog képp ko amul seet gu wér ci làmbaatu ngay nekk ak ci tatu ne dëgg la gis nga damay wax ne seet gu wér képp koo am loo seet bu leeree nga gis ko boo ko waxee dara du si jaas bëri na nag ñoo xamante ni dañuy wax ne ay sëriñ la duñu ay sëriñ ay fëriñ lañ wax rek lañ fi nekkee nelaw ba seen yaram yi sedd guy jug ñu taale leen écran yi te micro yi di wax rek waaye amuñ secret amuñu baatin tarbiwuñ góor yàlla toppuñ ci ginnaaw kenn bëri na ñoo xamante yaa ngi dem si ñoo xamuñ sax kan mooy seen sëriñ amuñ sëriñ faf dëgër fit ak raxaloo ak pëccëxoo ak yàq rek leen dugal ci milieu sëriñ waaye dara xamuñ. Cheikh bi yaa ngi tàkkale de lii moom maa la ko wax gis nga damay wax ne seet moom ku ko xamut demal tëddi nelaw mbir moo gis na dina am ñu si rax di wax ak a fen bëri na ci loolu surtout na ci milieu sëriñ bii te wax naa fi ne waxatuma la ñaari at waaye benn at laa ko amul tur yàlla yu wér di nga dem togg ji yow abal ñu làng gi dafa bëri ay tappalekat yu si ne yoo xam ne xamuñ tus di léeba ko luppeen ñooñu nag dañ leen war a xàmme tey ñooñu moom loolu laay wax si ñoom. Cheikh bi bëri nañu ci dem vaar de démb moom. waaw mooy li ma la wax mënuñoo ñàkk dem vaar parce que li ñuy wax xamuñu ko dañuy làmbatu ak tatane làmbatu nag moom képp ku si dëkk si juum rek ngay dëkk njuumte rek. mais Cheikh bi combat bi passé da nga ne ma xam nga combat bi ni muy demee waaye kilifa gu mag daf laa woo. moom moo lañ ñaan rek ne la ngir yàlla bu jaar ci digg bi. bàyyil ndax boo jaaree ci digg bi mën na yàq. ba taxoon nga bàyyi combat bi démb ni nga ko gisee surprise la ci yow. waaw déedéet surprise gis naa lépp waaye nit ku nekk dafa am koo xamante ni dafa am cër si yow loolu mooy àddina ba pare am loo xam ne yaa ko moomal sa bopp am loo xam ne yaa nit ñee ko bokk am loo xamante nii nag moom da nga koy sédd yàlla si sa bopp dëgg la mooy lii nga xamante ni kilifa gi wax na ma ko gis nga bu nekkutoon loolu ni ma ko daan defee rek ci Modou Lo waxoon ko ci Modou Lo ko Siteu waxoon ko ci Modou Lo Ama Baldé waxoon ko ci Modou Lo Boy Niang ñoom ñëpp Modou tër leen su ma seetu toon li ma kilifa gi wax ma wax leen ko dëgg la de combat bii nag moom amul dara luñ ciy wax lu dul ne Sa Thiès doole leen di te moom dooleem sax des na Sa Thiès sax moom dooleem dafa des ni mu jàppee waa ji xalab ko sànni ko fële moo lay wan na doole la xam te beneen bi si des xam na doole xam na bëri Sa Thiès moom mën naay daan ku ne si làmb boo mënti xalaat si làmb rek Sa Thiès mën na laay tër Cheikh bi ñu bari ñu ne Zarko moom moomoon ndam ji ba ñëwee ba ci digg géew yi si la ñu changé ndam li ndax loolu noonu yow bokk nga ci ñi ko waaw xam nga ndam mën nga ko am mu leer la nga ñëw ba si biir géew ñu foqati ko loolu lu am la ku xamul baatin doo ko mën a nangu waaye damay wax na ndam mën nga ko am ñëw ba si biir géew bi sarax képp nangu ko sarax gis nga bépp mbër boo xam ne yaa ngi bëre am sëriñ te doo fonk sarax si daanu da nga jëm dëgg la ku la dàq ñaanloo dàq laa génne sarax moo la ëpp victoire xanaa xamoon ne sarax dafay yokk fan maa la ko wax
nit ñu bëri na gëmuñ loolu war a dee tey dundaat fi ay at nit ñu bëri gëmuñ ko waaye ñooñ baatin gëm nañ loolu te xam nañ ne loolu lu am la te sarax da koy def lu ko ci gën a gaaw gisuma ko ñaan yàlla ak sarax lu mënut amut deegu taxaw sax mu fomm ko am na kon jot na ma xam samay sarax waaw deegu taxaw mu fomm ko sax am na damay wax ne képp koo xam ne xamoo sarax wutiju ko nga xam ko dëgg la de koo toll di ko génne di nga raw say maas di nga gën a kawe say maas te dina fekk fan dëgg la loolu moom si ka amul si incha combat allah mystique feeñ na ci cheikh bi waaw mystique feeñ na si doole feeñ na si bëre feeñ na si ñaar yëpp feeñ na si ñaar yëpp feeñ na si lépp a ci feeñ combat bi ku wax ne mystique feeñ na si rek yoo xamoo li nga wax wala amoo baatin bu leer ñaar yëpp feeñ na si waaw ndax Sarko dafa mel ni ku gisul sax Sa Thiès moom dafa mel ni da koo gisul seetlu leen ni muy bëri combat de la gisu ko sax xam naa ne daal moom combat bi moom day làmbatu te nee nañ daal na ko ñaari jël ci benn tàkk loolu nag li ma ciy wax ci làmb ji si Sa Thiès fi mu nekk nii nag yoon la pour mu bëreeg roi nag moom laa moom falaa doon ñëw ak yoon la pour mu bëreeg roi des arènes jot na de jot na te moo ko gën a yellool jot na Modou de Lo waxoon naa leen fi bu yàgg ne leen Modou Lo bu mu jël combat boo xam ne bëri woon na ko ba noppi na jël combat wu jànq mooy ki ma waxoon mooy Tapha Tine ak Sa Thiès laa waxoon naa ko fii di waaw Tapha Tine laa waxoon ak Sa Thiès jot na nag mu jël Tapha Tine wala Sa Thiès te Sa Thiès démb dëggal na boppam de te nee su na ma ñoom doon ñaar Modou Lo ñëpp nag nee na ñoom ñaar ñëpp pare na pour jël leen ci benn année xaw ma noo déggee moom Tapha Tine moom Sa Thiès moom Sa Thiès nee na ñoom ñaar ñëpp pare na pour jël su ma doon Modou Lo ñaar yëpp laay jël Sa Thiès ak Tapha Tine yëpp laay jël te loolu la Sa Thiès tamit loolu la wax nee na pare na pour jël Tapha Tine ak Modou Lo yëpp ci benn année su ma doon Modou ñoom ñaar ñëpp laay jël te Modou ñaar ñii rek la war a jël nag bu mu jël kum bëree te ba pare bu ñu ko doon fay 1 milliard bu mu ko jël na jël ñu bëreegutoon combat la de te bu boobaa rafetal palmarès dem toogi Cheikh bi combat la de te bu boobaa Balla kii Modou Lo dina dellu kër Balla Gaye xaw ma noo gisee kàddu gi nag Modou de moom kenn ku nekk xam ne ne moom du ñeexum ñebbeb kenn loolu moom ku ne xam na ko daan nañ wax kër Balla Gaye ku fa xas ba tër moom tër rek ngay def dootoo ay loolu ko koy wax xamoo li ngay wax gis nga li yàlla may ci Balla ci Modou moom rek la ko may mayu ko keneen ku foog loolu yaakaar na boo ñëwee di nga taxawaay Balla yaa ngi nax sa bopp de Cheikh bi Sa Thiès ngay wax de Sa Thiès mi fi ay Sa Thiès dama ne la mën naay daan ku ne mën naay daan ñaari Modou waaye Modou mën naay daan fukki Sa Thiès Modou Lo ngeen wax de Modou Lo laa lay wax de ku téye Bombardier ba muy nekk ci kattanam téye ko duma ko ba kanam gi suulu laa wax de ak deret waaw koo xam nga ne ndaanaan kullu fédéré na ngi noonu daanaan da de Modou Lo kenn du moom ci lamb ji waaw mooy buuru lamb ji moom mën ci lamb ji jamono ji Cheikh bi moom rek moo la mën Cheikh bi bu ko defee ñu génn ci lamb ji daal dugg ci làngum politique bi Cheikh bi gis nañ politique bi jamono ji man Cheikh bi li may njëkk a wax sax balaa ñuy dugg foofu noonu ki mën a génnee centaine de millions moom wala nu mu tudd cinquantaine de millions xanaa moom xalaatul wax dëgg neex fa yàlla métti waayu dëkk bi Cheikh waaw loolu li ma ciy wax mooy réew mi moom damay wax ne ñëpp a ko bokk dëgg la de ñëpp a ci bokkeem te réew mi dañ cee war a bàyyi xel nit ñi fal nañ leen ngeen toog fi xeex ngeen ba sonn daj ngeen lu ne yàlla jox na leen nguur gi keroog ba mu leen ko joxee nag li ngeen waroon def mooy sante ko yàlla sante ko yàlla mooy di doxal boo xam ne dafay gaaw sénégalais yi sonn nañ ñu ngi bëgg a dee wax naa fi ba tey na réew mii képp ku wax ne méttiwut da ngaa toog ci ay millions wala ay milliards dëgg la de te réew mi nag jot na nag pour ñu wax ak ñi fi nekk ñu yokk seen loxo te gaawal ko te baral ko métti na ba fu métti yam li ma dégg nag ñu di ko wax waaw te mooy liñ bëgg a def damay wax ne nañ teggi seen loxo gënut ci réew mi député bu nekk waaw ñu bëgg laa jox oto boo xam ne 50 millions et quelque la ñaata député la bari nan de ñaata député lañ député yi bari loolu damay wax ne yàq la gaspillage la gënu ko rëy yàq la ñu ngi wax ne njiitum réew mi yow ak état bi xool leen li ngeen di def yàq la damay wax ne député yii moom nañ mel ni soldaar yi sa frontière ba dëgg la nañ mel ni soldaar ya nekk sa frontière ba député yi gënee wuñ leen dara seen rôle boobu ngeen war a taxawee ni soldaar yi nekk sa frontière ba di liggéey réew mi di xidmaar réew mi di jàppale réew mi di liggéey réew mi pour bu ëllëgee ngeen marqué seen empreinte waaye oto 50 millions et quelque waaw ci jamono ji ñu naan lekk soldat yi nga xam ne ñoom ñoo ñuy couvrir ba ñuy mën a noppalu ko nekk suñ jàmm amuñ ko député yi toog ensemble ko xuloo ko saaga yaa ngi dégg wax ñi bëgg leen a jox oto 50 millions et quelque damay wax ne bëri na ëpp na lool man su ngeen ma doon laaj sama xalaat waaw ma war koo wax ci réew mi te am naa ko ci waaw
xaaruma sax ku ma ko laaj ndax dama koy wax. waaw si réew mi laa bokk. comme ñëpp waaw carte d'identité duñ Guinée duñ Malien duñ Togolais. duñ Ghanéen ay sénégalais lañ. waaw yaa ngi dégg wax ji. oto 6 millions doy na wala 7 député yi ñooy kan ñoom ñooy kan 6 millions wala 7 baax na oto bu wow koŋ nga war ko dem ensemble liggéey ji war ko dugg si biir askan wi dem liggéey ji. loolu mën naa ne oto 50 millions loolu mel ni ku yore milliard 50 millions mel ni ku yore milliard réew mi moom dañoo foog ne moom xaalis moom dañ koy jël di ko pàccoo demeewul noonu député yi yéen su fekkoon na la ngeen doon xeet démb dëgg yéen député yi mu ngi si yéen bañ leen proposé loolu war a ngeen taxaw biir ensemble na lii ëpp na loolu la ñuy xaar si yéen ndax yéen askan ngeen fi nekkal. damay wax ne assemblée nationale député du caaxaan. du caaxaan waaye nag doo fa dugg ba pare ñu bëgg a jël nag alal réew mi gàcc ko sa loos bi nga di ko nangu 6 millions 7 millions doy na si yéen oto boo xam ne da nga koy war dem si réew mi waxtaan ak askan yi dem assemblée war ko dem liggéey ji toog wax di kat doy na 50 millions pour lan yéen da ngeen ñëw ëppale dara si réew wala da ngeen ñëw gën yéen. déedéet yéen kan bañ leen di jox oto 50 millions ak kan bu leen ko jox. defagoo leen fi lenn lu tax ñu leen di jox oto 50 millions wala et quelque bi ngeen ko defoo ñu jox leen defoo leen fi tous ba ngeen fi toogee ba léegi réew mi doxut kaasoo leen ko ci pencum ndaw réew mi xuloo ko wax rek ngeen fi nekkee pour la ñu leen di jox oto 50 millions kenn bu mu leen ko jox laa wax te maa ngi ñaan yàlla bu mu xam bi jaay rasulillah yàqam xaalis boobu pour la gaspillage boobu pour lan yàlla bu leen ko jot oto 50 millions ak quelque yàlla bu leen ko jot yeggagoo leen fa waneegoo leen li tax ngeen koy xam liggéey leen wane leen li tax ñuy jox leen ko. bientôt 2 ans. ku defu dara doo xam dara. bu leen sonal nit ñi réew mi moomoo leen ko yéenay kan député Cheikh daa mel ni affaire bi laal na la nag de wax dëgg. waaye dafa ëpp 50 millions léegi yow calculer leen nga jël 20 député rek ñaata la si xaalis 20 député. hôpital yaa ngi nii. hôpital yaa ngi nii. ko xamul malade dem biir hôpital xamoo la fa xew. toog naa fii ba tàyyi na président na tabax ay ngande hôpital yoo xam ne si réew mi di jox ñi nga xamante ne seen loxo jotu seen gannaaw ñuy faji gratuit. di faji gratuit état di ko fay. loolu defuñu ko nit ñaa ngi bëgg am lekk tëleen ñuy jël 50 millions quelque di ko sëf si benn ndodd benn loos. loolu xelu wut yéen woon maanaam. 665 députés loolu ñaata milliards la. buñ fontoo nit ñi buñ këllee nit ñi buñ dox ci xelu nit ñi man sénégalais yi fuñ ne nañ génn wax ak ñii fontu gi rëy na nag kenn du wax nag nit ñi ñuy jàpp di convoqué di jàpp di indi di tëj ana milliards yi ñu jàpp si ñoom ana milliards yi ñuy génn si réew mi dem di ko lebi Mali gi nga xamante ne Mali lépp lu ma xam suñ port bi la génnee jaar fi dem seen réew mi noral nañ suñ tali yëpp ak seen camion yu rëy yi yaa ngi dégg wax ji Mali googu ñu dem di ko leb ay milliards pour lan dem Côte d'Ivoire gi suñ nawle dem di leen leb ay milliards pour lan te ñun lépp loo xamante ni ñu ngi dem di ko wuti si ñoom mu ngi si ñun ñi ñuy tëj di jël ay biens si ñoom ana biens yi ñuy nangu si ñoom ana xaalis bi ñuy nangu si ñoom duñ ko présenté Sénégalais yi ne leen mi ngi nii loolu la ñuy xaar si ñoom jubal jubbanti kay dara warta nëbbu waaye jubal jubbanti goo xamante nii lépp luñ teg loxo ñun duñ ko gis milliards yi ñuy lebe anam fan lañ ko def buñ ko defee fenn nañu ko buñ ko defu fenn ñu ne mu ngi barab sàngam kenn xamul fu mu ne fan lañ jëm gis nga damay wax ne réew mi fa mu jëm kenn xamu ko maa ngi gën ci alxuraan réew mi fa mu jëm kenn xamu ñu ngi toog rek noppi rek nag di seetaan nit ñi lu leen neex def te réew mi na nekkul lu neex waay def kenn yu duñ fi teg réew mi jox la ko parce que yaakaar ne yaay buur di bummi loo neex def loo neex duñ ko seetaan duñ ko may kenn réewum Sénégal ñi ñëpp ko bokk bàyyi waal leen seen xel si réew mi nañ delluwaat ragal yàlla sa lañ ko ragale woon njiit du caaxaan te lépp loo jiite doxalee ko nam la neexee wala defee ko nam la neexee wala defee ko say ñoñ boo liggéey di nga ko layoo ku yaakaar na la layoo doo am loo neex defal njiit du caaxaan damay wax ne état moom su ma ko waxee na xam na ñu koy dégg am na ñu ko dégg waaye état damay wax ne position bi mu taxawee position nguur yàlla gi la taxawee waaye def leen dimbale leen nit ñi yërëm leen nit ñi taxaw leen nit ñi comme ni koy yàlla di defee nit ñaa ngi xiif nawet baa ngi nii di ñëw duñ xool jiw yi nan lañ koy joxee nit ñi nawet bi passé gerte amul dara amul duñ xool na la ñuy yëkkati jiw may ko salum bi may ko bool booy may ko baykat yi ñu taxaw waxuñ ci loolu nag taxaw ensemble di wax ay yu kenn xamul ay auto député yu kenn xamul yéen fi mu nekk ne ngeen waroon a war jakarta sa dugg si réew mi liggéey réew mi jakarta sa ngeen waroon a war dugg si réew mi liggéey réew mi
loolu moo waroon a am moo ëpp na Cheikh bi. ah defoo leen loolu ñu leen wax oto 50 millions ak quelque ngeen la 6 millions dara loolu la ñuy xaar si yéen nañ wax si mbay mi nañ wax si nawet bi nañ wax si jeunes yi nga xam ne ñu ngi dugg si réew mi di dugg fu nekk di dee si àll bi nañ wax si ñooñu ah suñ xale yi nga xamante ni États-Unis France fu nekk ñu ngi leen di jàpp di leen déport di leen refoulé yooyu yëpp duñ ci wax. dëgg la de. Cheikh bi tey moom daa tàng wax dëgg neex fa yàlla man daal xaw ma nu mu demee waaye wax dëgg neex fa yàlla li mu fi wax la nag wax dëgg ay raison am la te nit ku ne am na droit jàpp naa ne joxe li nga xam ne moom mooy xalaatam ci réew mi waaw rawatina nga dëkk ci biir réew mi wala nga doon fi kenn ba saa boo waxee ñëpp déglu la yoon la tamit ngay joxe say xalaat réew mais Cheikh bi balaa ñuy dugg fi nga xam ne fa lañ jëm ngir tëj dinañ waxtaanee li nga xam ne dinaa la laaj ci li nga xam ne moom mooy entre Palestine ak Israël wax dëgg neex fa yàlla affaire dafa gën a metti te yow it ñàkkoo ci ay kàddu yoo xam ne war nga ko war a mën a. waaw damay wax ne Palestine ak Israël moom bépp jullit. boo xam ne yaa ngi faral Israël. na fekk nga. ku xamul sa bopp nga. ku xamul li ngay def nga. noonu lislaam nga. te li gën a yées gën a bon mooy jullit ñi nekk ci biir jullit ñi di xëy lislaam. loolu gën a garaaw te dafa bëri lool. bari de. damay wax ne Iran moom. jamono yi moom nu muy dumee Israël na yokk karawaas gu bu baax a baax. mu gën a sax jekku ngeen leen lu mat 40 ans et quelque di leen duuma kenn waxut. waaw te yàlla nag waxoon na leen ko ci alxuraan bi yàgg. ndam li ci Iran lay mujjee de. lay mujj de. te ñu ngi leen koy wan de ba ñu ngi génn ci mbedd yi di wax Iran balle ñu suñ njiit yu bon yi ñooñu ko teg. te bërki de moo njaay lu man ñeent fukki at ak nangam bañ leen jekkoo di leen duma kenn waxut. kenn waxut de. nañ gën a duma yi duma leen ba nangu seen réew ma jullit ñi moom damay wax ne képp koo xam ne yaa ngi leen xeex ñu ngi lay ñaan yàlla te ñu ngi lay ñaan yàlla tasaare su nguur mabbal sa réew jox ko jullit ñi képp koo xam ne te noonu lislaam États-Unis ku nekk damay wax ne jullit ñi tey nañ xam ne ñoom lépp loo xam ne yàlla nga koy joxe kenn ëppaliwu leen si doole ji ñu doon wax si Israël États-Unis mu ko ngemb ak yeneen réew naafiq yi ko ngemb ak yëpp Iran du mën na leen te Iran réewum jullit la du mën na leen jullit ñi ma ne bu ñu yaafu nañ jug takkaay waat wagasu waat te xam ne kenn mënuñu ñun te buñ bàyyeeku doole yàllaa ko yor nañ ko ñaan yàlla te yàlla jox na leen doole ji te ñu koy wane nañ yokk duma yi nañ yokk karawaas bu kenn maa ngi dégg ñu wax ne nañ négocier États-Unis wax nañ négocier bu kenn négocier duma leen ba nangu seen réew ma ndax bu ngeen dumee Israël duma ngeen États-Unis gi ñu naan États-Unis du tus du dara coolee fi nekk rek ñu fabriqué ci mbel ba toog ci kaw bopp nit ñi waaye duñ dara Iran war na leen ko nit day gëm boppam nit day am fulla nit day gëm pas-pas nit day gëm lim yor réew mii wala àddina bii laay wax buy tol yi ba léegi di dem yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la ana jullit boo xam ne yaa ngi bokk ci biir kuréel googu di génn di sàq di ànd ak ñeneen xamoo li ngay def xamoo li ngay wax Makka gii Madina gii seen lépp États-Unis la ko yor mais États-Unis ñooy yàlla ci kaw suuf duñ dara doole yàllaa ko yor nañ ko ñaan yàlla képp ku noot ñaana yàlla génn la ci nooteel gi Iran war na leen ko képp koo xam ne ñu ngi lay jaay doole jugal nga ñaan yàlla te wuti ca xam-xam nag mooy lépp alxelmu huwal imam xam-xam mooy njiit mooy lépp na julli ñi jug taxawaay waat wagasuwaat jàngal seen doomi réew yi Sénégal nag lii li ñu si war a jàngee mooy nañ jàngal suñu ndaw ñi ñu xam na li ñuy defaree bombu atomique sax war nañ ko mën a defar suñu xale yi am nañ xel mi waaye ñàkk gi si réew mu métti mi kenn du am sa xalaat boo xamante sax di nga ko mën a xel nit ñi xamuñ liñ lekk amuñ ni ñaan ñu wax député yi ci ensemble ay 50 millions et quelque nan la fii nit di xalaatee sax bay defar bombu atomique te loolu yëpp a ngi fii suñu xale yi dañoo jàng xam xel bay bëgg a dee waaye dimbaliwuñ leen nit ki ne boo ko ñàkkulee xalaatam bi du fonctionné waaw cheikh bi foofu la ñuy jaar dugg ci fi nga xam ne moom mooy États-Unis comme ni nga ko waxee léegi wax dëgg neex yàlla bëri na ñoo xam ne ñu ngi fa waaye jàpp naa ne waa ji fu mu ne nii dafa jëfaru képp koo xam ne daal yaa ngi fa te bëggoo ñu refoulé la waaw bëggoo ñu dippoot la bëggoo sa ñu convoqué la waaw balay teg bët di la gis kii damay wax ne képp borom ñaari pettaaw yaa ngi nii ndomb ak ñaari pettaaw yi képp ku ko takk waaw damay wax ne billahi la si laa ilaaha illaa huwa duñ la gis sa yow balay convoqué yow balay refoulé ko dippoot doo si bokk xëyal dem liggéey laa wax xëyal
dem liggéey. bu la dara teree liggéey. dara du la jot xëyal dem liggéey man maa la ko. saw xel na dal. nekkal France nekkal États-Unis laa la wax boo si jotee CP moom taf nga jot boo si jotee takk ko si ndigg laa wax de fu la neex dugal loo neex defal demal liggéey. kenn du la gis balay convoqué sa lii nii. loolu de neex na. gàllaaj gu xéemee ngi nii. nekk bitim réew nag def sa alal dem ba yegg États-Unis. waaw nu mu naqaree dugg. waaw nga dem doo ñaan yàlla tëdd yi nelaw. waaw naan lépp yàlla rek lañ ko bàyyi yàlla na yàlla bay sa tool. waaw yàlla bay sa tool de. damay wax ne lekkatu kese naq tuy béy. déedéet ndimbal na sa fekk loxol borom. ak ay dëgg kii képp koo jël di nga si gis résultat gu wér. te di nga liggéey di nga indaale teraanga te di nga ñëw si jàmm incha allah doo am benn problème. dëgg la de ñuy jàpp ko xeew ko manoot yow doo si bokk. wala seex bi fu mu ne nii wax dëgg neex fa yàlla dañoo toll ci jamono joo xam ne jamono yu bëggante la. te nit ñi dañuy bëggante nit ñi dañuy bëgg ñu leen di wor nit ñi di bëgg ñu leen di bañ a bëgg. te tey fu mu ne nii seex bi. nit ñi bëgg nañ bëgg de. man nag jamono bu nekk damay innové. lu bees lay génn. seex bi lii la saabu bii ngeen gis lii saabu bi ñuy fóotee la de seex bi. xanaa nag saabu bi nag moom boo gisee rek sa xel mi si lan la jëm sangu. waaw wala fóot ak setal wala fóot. waaw si loolu rek la jëm waaye lii damay wax na nopp gënu koo gaaw gënu koo rëy kii. diggante jëkkër ak jabar surtout na jamono jii ñu toll nii nag. waaw maa ngi gën si alxuraan karim bañ jógee ko tabaski léegi fénkoo yi xam si diggante jëkkër yi ak jabar yi. bari na kenn xamu nu mu toll. dëkk bee metti seex bi. ñi may xoo si wàllu nopp kenn xamu nu mu toll nopp na damay wax ne jamono jii ñu toll nii. waaw la ma la waxoon si seet rek laa ci wax yemu mu seeg mbindeef. jamono bu nekk damay génn yu bees saabu bii damay wax ne képp ku si jot ñu def ci liñ siy def jox la ko. waaw nga fexe sa waaye sangu si. wala bu si munta sangu raxasu si loxoom rek. waaw maa ngi gën si alquran karim dina mel ni xaj boo xamante ni xaj ak borom. waaw xam nga xaj boo ko yore ba miin la. waaw boo ko sànniwoon ba tàmbaa mu dee. maa la ko wax. dina mel ne xaj ak borom. yow moom fu mu mën a ne. te li si gën a yéeme nag mooy kii képp koo xamante ni jëfandikoo sa waay. jigéen jum tiim du nekk góor. fekk dellu si yow billaahi li si laa ilaaha illallaa kii jigéen jum tiim du nekk góor fekk dellu si yow ku weddi na SL. te képp koo xam ne jëflante naa si yow boo ci gisuma delloo si résultat. yéen jigéen ñi lu ngeen di xaar bu doy waar a ngi nii bu kéemtaan. bii kay seex bi dafa kéemtaan. bii nag moom la ñuy wax poqet. poqet moom ku ne xam na ko. si noob lay dox. moom tamit si noob lay dox. yi nga juróom-ñaari fas yii. waaw moom la ñuy fas jat ko. jat gii na may noobee jat gii du ma ko nëbb sama paa waxal pulaat bu ponkal laa ko jëlee. boo xamante ni waxam du laal suuf sa laa ko jëlee. damay wax ne fas moom fas. waaw ak jat. waaw kenn rawu si Haalpulaar man na xam-xam fu ne laa koy jëlee ci. dëgg la de sama góor ga sa ruq ba moo ma jox lii. damay wax ne gis nga kii képp kuñ ko fasal juróom-ñaari fas yi du ma la ko jox na nga takku sa ndigg wala sa dara. waaw man maa koy liggéey suul ko foo xamante ni dafay seddu guy ndox jamono bu nekk daf fay nekk. sa waa ji dina mel na xarum yar sa wet lu ma xam jox la. kii loolu neex na de. ci noob rek lay dox. loolu neex na de cheikh bi daa mel ni doyalagoo ci noob bi. déedéet bii ngeen di gis nii. waaw bii moom sama jarbaat yi nga xam dañoo bëgg jëkkër. moom laay wax nii. ak ñu bëgg soxna ak ñu bëgg soxna ba tey juróom-ñaari fas yi. waaw juróom-ñaari fas yi ngay gis nii. kii nag moom doo ko takk moom ba tey sa ndigg lal ba ngay tëdd. waaw sa tagaraga. waaw nga koy takk muy langaan sa suuf. bu dee da ngaa bëgg jëkkër. waaw fukki fan ak ñett laa la may. góor ñi dinañ la wër bu dee da ngaa bëgg a jabar jigéen ñi dinañ la wër te jigéen ñu mën dara yoo xam solo yi nag lay doon. maa la ko wax. bu dee xamoo nag lal def ko si sa suuf ma laa ba rek. seet seex bi am na ñu naan fu mu ne nii duñ génn jigéen cas social de. duñ génn jigéen cas social te fu mu ne nii li nga wax nii. xam nga sëy. waaw sëy bu dee sëy rek la ñor. waaw bul xool jigéen joo xam ak jigéen joo xam bu duggal rek. am si loxo yàlla ne. dëgg la de. man ngaay dugg si jigéen xamoo dara nga dugg si jigéen yàlla ubbi la. dëgg la de man ngaay dugg si jigéen xam lool nga dugg si jigéen yàlla tëj la yooyu yëpp a ngi fi kii ne damay wax ne képp ku bëgg jëkkër wala jabar dikkal moo ci gaaw. waaw te gis nga kii ngeen gis nii. moo soob néew la. maa la ko képp ku ñu ko yeew. waaw yeewal la ci ba nga na ngodd sa waay ji nga bëgg a takk lépp loo ko wax. waaw tekk dina ko yëngal bopp sax bu ko ca mënee teg. sa lay yem yëngal bopp laa nii. waaw sa lay yem kii. maa ngi gëñ si alxuraani karim dina nooy nepp sa wet te li nga bëgg si mooy. seex bi nag innové nga de. waaw ba pare andil ma caleçon. bii nag moom caleçon gii ngeen gis nag moom. seex bi caleçon sax. damay wax ne caleçon. waaw caleçon gii nii nga xamante ni dama ciy liggéey
képp koo xamante nii lii nag moom dañ ma kaa indil liggéey gu ma képp koo xam ne indil nga ma ko waaw tuuti rek laa si coqati rek tuuti billaahi li si laa ilaaha illa su ma la ko defalee sa waay ji bu dee day wët di taxawaalu ji waaw kum dem di taxawaale bu dee caaxaankat la jigéen jum tim dina yoom moom fekk ñëwut si yow yoom lay def kii bu la tiimee lay nekk góor bu demee feren du nekk góor kii indil ma kalsoom rek kalsoom kese laa wax kalsoom bi muy sol bu muy jilloo noob gënu ko yéeme gis nga lépp li nit di sol mu takk si yaramam ba ñaqam laal ko waaw boo mu kenn de ma defal la ci loo xamante ni kéemtaan la kii noob gi te damay wax ne képp ku ma ko defal sa waaye bu dee dox kon la wala koo xam ne daf laa të muy góor laa wax nag kii nag si góor rek lay dox de góor rek du jigéen kii góor rek la ñi nga xam ne dañoo am seen jëkkër ñiy taxawàllu nekk ci jigéen ñi mais nag ku bàyyi jigéen si biir kër te jigéen ji nga bàyyi si biir kër moo gën ñi nga wér si biir gën leen a jekk gën leen a xam lépp nga baleen foofu dem di topp xale yoo xam ne tekkuñ tus képp ku ma indi sa kalsoo jëkkër dina la topp na xarum yàlla dëgg la cheikh bi am na ñoo xam ne wax dëgg neex yàlla ñu ngi ci biir kër yi bañ nekkee ci biir kër yi ba léegi bëgg nañ am doom mënuñoo am doom waaye am na si ñoo xam ne seen goro yi mënuñu leen comprendre saa bu ñu yeewoo dégg wax ju ñaaw cheikh bi am na ci solution dafa mel ni de waaw secret am doom baa ngi nii ak butéel bi muy àndat waaw bii nag moom day raxas sa biir bi ba mu set wicc képp kuy jëflanteeg yow si secret am doom te raxu si sa biir mënu lay faj lii da nga koy naan bala ngay sëy benn góox boo sëyee ba noppi nga naanaat beneen góox dëgg la jël secret bii takku sa ndigg bu dee ku jigéen nga béy béjjën béy bu jigéen bu dee ku góor nga béjjën béy bu góor doo génn si ñetti weer te jëloo ëmb boo jëloo ëmb ma delloo sa xaalis nekk ci biir kër na di sëy amoo doom nit ñi di sëy di xam doom di dem ci màggal yeeg gàmm yeeg yaa ngi dégg ndaje yi si koñ beeg lépp yaa ngi dégg wax ji di xam doom ji mokkale alxuraan di xam doom ji yoo xamante ne tedd na ba leen di teral ngay sëy si biir kër xamoo doom xamoo ëmb bu tuuru sax damay wax ne loolu gën a méttaamu ku ñëw ma faj sa aajo kii secret ma ñi képp ku ma seeti ma faj sa aajo billahi li si laa ilaaha illa ñetti weer laa lay may boo gisul ma delloo sa xaaj te képp ku mu fidikal damay wax ne kii moom 50 et quelque sax faj naa si nit kii 50 et quelque faj naa si nit mu jël si ëmb am si doom nag mën a sëy indiwu ko ay aas yi yëpp indiwu ko yàllaay def lu ko neex si buntam ñaar rek lañ koy jaare mën a am kattan taxutu mën a sëy doom moom taxut nga xam doom moom ñaar rek la kii nag moom damay wax ne képp koo xam ne seet si nga di nga am sa càkkuteef insha allahu taala cheikh bi ñu tëjee ci lañu ubbee woon muy seet nga wax lu am solo nga ne seet yombul te ay baat la yoo xam ne wax dëgg neex yàlla faa nga am tur yàlla yu wér pour seet waaw cheikh bi seet nag moom damay wax ne jamono jii lépp loo xam ne maa ngi koy seete si jamono jii ma toll nii waaw damay wax ne alquran gënu sa gaawul dara ci lii nit di seetee te damay wax ne alquranu karim bii nii ngeen di gis man si laay seete dara gënu koo wér nag dañuy seet si bunti yëpp ci ramli ci alquran yaa ngi dégg wax ji ci kurus ci ndox ci lépp loo xamante ni ñu ngi koy seetee muy xeetu seet yëpp waaye damay wax ne alquran tànn nañ alquran jamono ji muy sunu seet kii damay wax ne képp koo xam ne oo nga ma téléphone moo xam si biir réew mi la wala bitim réew bu la neexee boo ma bul coupé sa téléphone bi taxawal déglu ma wax la ci loo xam ne dara du ko din te si alquran laa koy jaare mi ngi nii seet te damay wax ne alquran moom du fen maa faral naaw fil kitaab mi sëy yàllaa ko wax si alquran bàyyi ma si alquran dara lépp a ngi si te baasu sëriñ na mooy seet ku mun ta seet moom tëddil nelaw te alquran karim mooy dëgg mooy waxu dëgg te ñun si leen ñuy seet damay wax ne toll naa seet foo xam ne billaahi li si laa ilaaha illa huwa yow mi may xoo nekk biir réew mi ak bitim réew bu la neexee bul coupé sa téléphone te bu la neexee bu joxe sa turu yaay ak sa turu yaay ak sa turu yaay ak sa turu yaay bu la neexee bu ko joxe ma rek na damaa bëgg nga seetal moo wax la loo xam ne dara du ko dindi insha allahu taala seet foofu laa si toll fi mu nekk nii loolu yomb ci réew mi de ma dégg sa baat yow mi may seetloo sa baat rek moo wax la loo xam ne dara du ko dindi nekkuma fii si mel ni gone yi xale yi naan ay loxo ay kanam ak yooyu yëfu tappale yooyu romb naa ko yooyu dépassé naa yooyu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu